الحمد لله رب العالمين ولا عدوان الا على الظالمين نبينا محمد بن عبد الله واله وصحبه اجمعين بقي لنا بني سنتي برب تبارك وتعالى بجلس يرنت الله عليه الصلاه والسلام بسير ام البنكود بن ورجام بكتب البرم تبارك وتعالى بسير محمد صلى الله عليه وسلم جام في الله لا اله الا هو يالله mbokk julli ci ñu ngi leen di denk suñu bop ragal yalla ak top santane yalla tabaraka taala ak di roy yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam ndax ci yaar yoy lañu mëne amé texé adina ak al-akhirah mbokk julli ci bokku na ci lutax yalla di ñu nangul suñu daamu yalla yaari mo tax ba ca jëk nga defé ko niko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jangale benen bi nga def ko ngir yalla donc jaamu yalla yëpp yi nga xamni ay wax la ak yi nga xamni ay jëf la ci yar yi rek la aju bu benn manké du mat il faut ñaar yi ñew yalla ñu yalla defal ñu tawfik mbokk juliti ñu xamni top yaronte yalla ali sallallahu alayhi wasallam topando ko roy ko dafa bokku ci jaamu yalla ndax mom lañu yoon mom lañu yalla tawaraka taala roy do walakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir am ngeen ci yonenti yalla alayhi salatu wassalam roy kay bu rafet mom dong la yalla xol mu tan ko ci biir tanir mom dong la yalla xol mu wolu ko ci biir nit mu ne roy len ki ma yonni mo yonenti yalla ku ko roy te nu muy jaamo yalla ku ko roy ci ay jikkoom ki ko roy ci ay melokaanam yow yaay ki texe mbokk juliti amul lenn lo xamni lu bax la mu jëm mu ñuy yobbu aljanna lu dul yalla bi sallallahu alayhi wasallam leral na amul lenn lo xamni lu safaanu la lu ñuy yobbu ci benen kër ga nga xamni kenn bu ko tuddu ba difa bëgg dekk ludul moy tan nako lo nako xet xetam boko juliti yonenti yalla sallallahu alaihi wasallam de mo nekkon borom nek su ndaw sa nek bu tuti la amon mom sallallahu alaihi wa alihi wasallam bu ñu ne nek bu ndaw ñu jëm ko contextualiser legi sax ku ci am 15 sur 10 da nan alhamdullilah ndax keur mo jafé soufa jafé way am ño xam ñu ngi xëc 300 mètres carrés 600 hectares nangam ki dé moy roy kay bu mag bi ki la yalla wolu mu nekk yoonte mu jup jamono lu mu wax deug la du ko wax ci banéxu bakkanam lu mu ñu dik deug la waye mom dafa don fanan ci neeg bu tuti neeg bu ndaw mbokk juliti neeg bu ndaw bobu mu don fanan du mom dong moko don fanan waye mom ak suñu yaay Aisha radiyallahu ta'ala anha nek ñaar ci biir neeg bu ndaw bu tuti bobu waye mbokk juliti yonent yalla alayhi salatu wassalam guddi budan julli bu julle ba dara desul lu dul dafa wara sujud bu nare sujud da fay daj tanko Aisha radhiyallahu ta'ala anha mu jël ko tek diko ndank bala mu ko yé mu dal di sujud mbokk yi kon neeg bobu ndawon na tuti won na te ki de moy ngandimi def ki moy ki nga xamni
bune allahumma yalla buñu bok ndax yene ngi fatali ko kero qaif wa qaif lañ ko def ndax japp na ni mi ngi ci bir makka wa quraish ñu koy def ashad al adab mom ak ñenn yenn nit ñu tuti limu ño xam ñu la limbugal mune xaaral ma dem qaif ndax sama yi nijaay ño fa nek ndax mbokk yi ndeyam fa lañu nek waye mu dem fek fa lu gëna tak mbokk julit yi yalla dafa yebal malaika mune ko bo bëgge ma dimbali la yene ko sallallahu alayhi wasallam ne ko budé yow amot yow aajo mais sama borom amna ci mom soxla amna ci mom aajo mune sama borom bobi suñu borom bob momu yoni mune nga jox ma ndigal rek ma jëlé fi taif ken dootuko tuddu yene sallallahu alayhi wasallam ci mbax ma ci yermane ga ci mëna jëlalé ak mëna balé ak xamni yalla ko yoni ñi ñu dara yërem la mune bayiko bayi len djegal na len djelal na len man na am seeni seut ak seeni domi dom da nga ñu muju gem yalla mom dongu wetal ko te lolou mo muju mo lolou moy li am yanunti yeb yalla jox na len ñaanu khas manam ñaan bo xamni ben bal dong la boko soxé rek da fay dal yonenti yep ñan nañ ko fi ci seenu dundu waye mom bañ ko nané dafa né yalla dama koy dama bëgg nga dencal nako ba ëlëk yowal xiyam ma tinoko sama xéet koku moy sallallahu alaihi wasallam mbokk juliti yonenti yalla alayhi salatu wassalam bi nga xamni yalla mo ñu ko yoni indil ñu ko mu nekk cadeau pour ñun waye tamit mu ñew nekk yermane pour ñun wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin yoni wu ma la lu dul nga ñew nekk yermane ngir xet wi ndax xet bu fa yalla yoni ab yonent ci ay jamono moy xet wa reer nañu xet wa bayyi nañ seenu ku yoon xet wa deug nañu xet yo top nañu shaytan top nañu iblis ak bokkam mbokk julli ci koku moy yonentu yalla alayhi salatu wassalam borom neeg bu ndaw bobi don jaamu yalla nga xamni day jégué boromam lol ni ko yonentu yalla alayhi salatu wassalam netale ci hadith bu wer guddi gu nek yalla da fay ñew ba ci asaman bu jégué jaami mu ne kan moy ñaan ma may ko ko am soxla ma fajal ko kan mo jegal ma jegal ko ñetti kaddu yi la borom bi tabaaraku illa borom tabaaraku taala di wax ba bilali nodd kat fi ñu waxe as-salatu khayru minan nawmi borom bi dal di dem ci magayam ci kawem ci manam mbokk yi yent yalla alayhi salatu wassalam da doon nekk ak ay soxnam waye suñu yoy aisha radhiyallahu ta'ala anha daf ñuy netali neena dara nek ak ñoom di waxtaan ak ñoom ni ñaari way bañ cante ni ñuy nekké di waxtaan ak njaboot gi waye bu ñu xasse ba noddu yent yalla sallallahu alayhi wasallam difay juk bay ko lolu yépp daldi dem japp ba set duggu ci bir jakk ji sallallahu alayhi wasallam legui nak buñ ko wacce wat contextualiser ko ak ñun dañ na nañu xaar nangam banangam roy yent yalla alayhi salatu wassalam dañ ko wara roy ci lepp ndax du mëna mucc médecin bo xamni daf la bindal garab nga dem pharmacie nga jënd ko mo ne la ni nga koy jëlé do ci yok bu don ap tok sax doko ci yok doko ci wañi ndax yow japp nga ni donte nak ash-shafi wallah yalla moy ki werne ki weral moy yalla
ki tege febar moy yalla way di doomu adam loxo doomu adam xaju ko agufa manuko garab yi ñuy jël ay wasila la ay sabab la ngir ñu mëna wër way yalla tabarak wa taala moy ki wër yow ni ngay deglo médecin bi bu lay waxal garab bi ni nga koy jëlé suba ngon wala matin midi soir ni ngoy deglo ak ni ngoy xerawlo ni ngoy baye xel luko gëna tuuti niko gëna neew boko baye won non xel sa diine boko julit nga don ku baax boko julit sallallahu alaihi wasallam da daan julli di julli ba tanki neew sallallahu alaihi wasallam suñu yaa aisha radhiyallahu ta'ala anha muniko e yow yonent bi julli nga ba sa tanki di neew Yaronte Yalla alayhi salatu wassalam muneko ndax duma nek jambuy sante Yalla manam xewaliko Yalla tabaaraku ta'ala defal neena mom namuy meuna delo jukkal namukoy meuna sante boy muy julli ay rak'at sallallahu alayhi wasallam Yaronte Yalla bi nga xamni mom lañuy waxtane daran tok yetti wer ci ndu tak ci kërëm ya hayyu ya qayyum ñetti wé ci ndu tak ci kërëm da ron tok ñetti wër ci ndu tak ci kërëm bokku juliti lolu demone mu yobé ko ba du mu taxaw bu taxawé di jaamu yalla day am jafé jafé ka alam la doon jël tak ci ay xéet ngir mo tax bokk yi bu doon ñu la dañu wax de bu doon ñu dañu wax amnañu ngant ndax dañu xif mo tax mu ñu taxaw dañu waxon ñun amnañu ngant bokk jëli ci yaronte yalla alayhi salatu wassalam ni mu melon ci jaamu yalla nonu la melon ci jambaré beus tok nañu madina gaay deg ciow benn bruit bu reuy xatu ku ne fab la nga mëna jël ñu jubale ci yu ko yefa muy jibi xatu ya bañu démé ba ci fofa ñu gis yaronte yalla sallallahu alayhi wasallam di yonsala ne muccu gen du gen ko gis muccu gen koku moy yonent yalla alayhi salatu wassalam mota ali nabbi abi talib ci njambar yonent yalla alayhi salatu wassalam ne buñu nekké ci xare ki ci gëna jambaré moy ki djégé yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy koy nekk ci wettu yonent sallallahu alayhi wasallam ñoñu ñoy ñi gëna jambaré gañi buñu démé ba jak motax ñu daan wax ni bu fekkenté né mbiri dem na ba tar ba metti lool déré di tambalé touru néwi tambalé bari gañi tambalé jak ngoda mu né kunna idha hamiyal watisu nattaqi bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam bu mbir ya tare ñun ñep ak suñu mbolo duñu tollu dañuy delu ci ginnaw yenen sallallahu alayhi wasallam laq ci ginnaw kon koku nekk ngon buqat koku nekkul won ragal sallallahu alayhi wasallam koku jambar fak te deug la won luñu waxe sahabe ay jambar fak te deug ki moy seen serigne ki moy ki len jangal sallallahu alayhi wasallam waye yonent yalla bi sallallahu alayhi wasallam nonu mu nekké won jambar ci walu xare ci walu xex nonu la melone na nekkon jambar ci liggey ndax yaron bi sallallahu alaihi wasallam amul dara lumu digal xetam ludul mom mo ci jekk sallallahu alaihi wasallam ghazwatul ahzab ñukoy tuddé ghazwatul khandaq kérok daño tok don waxtaan di réunion ñu né nan lañu def ngir xéx ak yowut yi nga xamné daño koaliser ngir daanal yonati yalla sallallahu alaihi wasallam ngir daanal islam
mbok julit ñu xamni tay xex ak yonentibi tutal yonentibi sallallahu alaihi wasallam lolu dafa bok ci kefer ben ñaarel do koku genn na ci l'islam mabuna ngam yalla te yebuk ko ñettel bi moy dañ ko nan dañ koy jaarale ci yonentibi waye l'islam nangam dedet lolu manul nek yaram sallallahu alaihi wasallam mo fi indi islam te mo indi sunnah imam al-barbahari rahimahullah ci muqaddima terem day wax ni as-sunnah hiya al-islam wal-islam huwa as-sunnah la yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar sunnah moy l'islam l'islam moy sunnah ben munul dem baye kenen ci ñaata ci ay yoon ngendi gis ci media yi réseaux sociaux yu ci yu mel non ñuy caricaturer yonnati yalla alayhi salatu wassalam ken du wax ñepp dañ nan ciel bal dafa melni sax dara xewut waye bu fekke gaay bir yi nga xamni yoy lañu jital yoy lañu bëkk ken du ko laal sen intérêt bu taxawé ken du ko laal dañ ci taxaw ba mu seuk ya rabbi sallallahu alaihi wasallam lu ahmed dem rahimahullah don wax ya nabi sallallahu alaihi wasallam dal dafa mel ak sahabam amuñu bajjan lol mom moy wax kon mbok yi ya nabi sallallahu alaihi wasallam dimbaliko ci sunnam aral ko sunna bi sunna moy lan moy mom lu muñu jangal moy jangale mom yonati yalla alayhi salatu wassalam motax ya nabi sallallahu alaihi wasallam musna tok ñetti nit juk ne dañu dem xol yi yunus sallallahu alayhi wasallam nan lay jamo yalla ñu dem keur aisha radiyallahu ta'ala anha aha kay damay wax aisha lu bari ndaxte naam amna yeneen soxna ya fa nekkon waye yalla dogal na li mom lako sedde aisha radiyallahu ta'ala anha ñetti ñoñu dem ci mom ñu ne ko waw nu yunus bi jaam yunus bi sallallahu alayhi wasallam don jamo yalla ñu ne ko don na julli guddi gi don na wor ba ci gi way don na waxtaan ak njabotam ñom ñetti ku nek genn ki ne duma tak soxna keneen ki ne dootuma nelaw guddi gi dama koy fanane julli keneen ki ne dootuma lek ci becc bi dama koy yendo wo bi yeren bi sallallahu alayhi wasallam yegge lolu bo dajale sahaba yi ci jakk ji mune ma baul qawm qalu kada wa kada wa kada wa lan mo dal aw nit yo xamni aw gaay yo xamni daño ne yeen salatam tuddu sen tour de ñi nga xam ñom def nañ lolu xam nañ sen bop waye salatam tuddu tour mune lan mo dal ay gaay yo xamni daño ne dootu ñu neewlo ci guddii dootu ñu tek soxna te dootu ñu lekati beccuk bi fofu la waxe waxam du siw joji man raqiba an sunnati fa laysa minni ku bañ sama sunna bokko ci man ku bañ sama jangale bokko ci man ku bañ sama doxolin bokko ci man kon nañu papando yenen bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jaamu yalla buñu ne waji mom ndeysan da fay nekkon waye amam demewut non mu gorgorlu batay gi ñukoy tuddu diko boole ci borom alal yi bu toge di la netel fu mu jaar da nga nan deer lolou manou nek yegi yow bo beugé melne mom lamu daj fam nga daj ko la nga daj fo nga daj ko mbok juliti yonnati yalla alayhi salatu wassalam ni la melon ci jambar ni la melon ci champ de bataille ci xare ghazwatu ahzab mom lay wax gaay dañ doon gas dañu ne nañu waxtaan ñu ne nañ lañu def ngir gañ ñi ñu ne ñoom kenn ku ne di indi xalaat boobu Salman al Farisi mi ngi nekkon ci biir mbolo mi te xam ngeen Salman al Farisi mu khadram la buñ ko waxee mooy koo xam ni dafa dund genn wàll atam da koo dund ci ceddo genn wàll atam mu dund ko ci l'islam Salman ne ah man de amoon naa ci xalaat donte yéen sax yëkkati ngeen ay kàddu joxe seeni xalaat mu ne nun dee nun do def mooy dañuy gas kamb bu rëy ci dëgg ci maanaam dañuy dem ba sori dëkk bi gas kamb bu rëy
bu ko defé ñun ñu fété ni ñe ñom bu ñu ñëwé bala ñu mëna dal suñu kaw ñu jam leen ay fête ba ñu dé yo salatam dal di rafet lu xalat bobu gaaya def nonu waye bu ñuy gas dafa amone ben xeer bu leen téy won ñu né nak li comme ko mënuñ ci dara nañu dem ko yent yalla alayhi salatu wassalam bo ñe ñu ne ko ñu dal bo bele ñu dess waye ak xeer dal mo moñu ab doj moñu fa téy bo bele mënu ñoo agal mom yent yalla salatu wassalam mu ne ana laha man may ki koy dindi xeer koku nekul won bu xat defon won yaqus sallallahu alayhi wasallam dindi kala bi takku ko ci ndigam wacc ci parmi dor pic def na ñetti etincel ñetti ferñent bokku na ci waxam joju mu wax ci ferñent yoyu mune l'islam dina dem fepp fo xamni jant bi mu ngi fay fenk difa so lolu moy li gën gis mboko juliti yaronte yalla alayhi salatu wassalam pédagogue la won ku manon jangale la bokku na ci benn buñuy wax rek bokku juliti yaronte yalla alayhi salatu wassalam dafa gis muaz ibn jabal radiyallahu ta'ala anhu te monté day muaz momi nañ ci taxaw tuti ndax lepp ci jangale yaronte yalla alayhi salatu wassalam mu don jangale musna wax ni muaz yow kula bëgg la sahaba yu bari ñi di fofu ak ñi ngeen xam waye and ak lolu dako joxoñ baram dut ko baram mu ne ko yow kula bëgg la ngal la way sa bo julete safara ta ba nopi naga wax allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik allahumma ay yow yalla a'inni ala dhikrika ma nglay ñaan nga dimbali ma ci dimbal malay fatiliko say su ne lol day taf nit du def safar ala dhikrika wa shukrika ngamay dimbali manam ci malay sant lu bari wa illa da ngay wedd njek bi la yalla defal wa husni ibadati ngamay dimbali may rafetal ni malay jamo mom muad momi jotena ak bilal ibn rabah muneko yow yamna sauda yow domou ko ñuuti bilal dem ci yonti yalla sallallahu alayhi wasallam li dalay woni ñom ay nit dañu kum ñum nam dañu baax buñu waxe da ngay fondi ay malaka lañuy wax dedet ay nit lañu yo xamni dañu nek nit kum ñu ñu nekké nit waye na yef nit di dalen don tap waye lolu da ci baax ngir yonni sallallahu alayhi wasallam orienter xet bi sallallahu alayhi wasallam bilal ñew ci yonni sallallahu alayhi wasallam wax ko ko mu ne ko ah sama mbokk deglu subhanallahi alazim mu ne ko sama mbokk muaz day bu don yow do sax jaar ci tour wi nañ waxante deug bu don man mi tamit nono parce que ñun non lañu mel nit bokk ki yeen ñaare do tuddu turam do tuddu aw turam mu ne ko sama mbokk mi de di muaz neena ma man doomu nit ku ñuul la subhanallahi alazim yeen mi sallallahu alayhi wasallam duma waxon legi legi muaz yow kula bëgg la waye and ak lolu dafa wo muaz mu ne ko waaw muaz lu xew ba jamm mu ne ko deug la kay lolu mako wax mu ne ko kon yow muaz yow am nga ben jikko ci doy subhanallahi alazim kharitam la neenako yow kula bëgg la waye and ak lolu neenako am nga ben jikko ci doy yeen salallahu alayhi wasallam unsur akhaka zaliman aw mazluman mu ne dimbali sa mbokk bu toñe ak buñ ko toñe mu ne bu toñe xamna nuñuy def mu am deug waye bu de mom mo toñ mu ne ngeen wo ko yalla nga tele ngeen ko hey ya na ci ay jaxal lool nak mo fi amul wallahi musta'an bam ko waxe lool mom yent yalla alayhi salatu wassalam wax lool muaz dafa wacc ci suuf teug ci suuf si ne yow bilal jeul sa tank bu ñuul bi nga tek ko ci sama kaw lekh bu xex bi bu wex bi bilal mu ne ko abadan duma ko def lekh bo xamni fekke na ay xare ci tool yalla lekh bo xamni lekhu julit la duma ko def bok bilal yekati ko ñu songo manam ñu akoladen ko ñu dokante li moy mbokk julit li moy mbokk ak mbokk julit yeen sallallahu alayhi wasallam ni la doon yare sahaba yi sallallahu alayhi wa sallam xiro ak ngaayo dawul ak seen bir abadan dawul am ndax dako dalen ko doon tere li gënon graw moy mu joge makka ñew madina xamna ñaari xet ño fa nek ñaari giir aws ak khazraj dawu ñu daro tal
dawuñu bokku mbalka ñaari kuy ñu bokku mbalka dañ doon xulu rek yalla sala sala bëgg na ñew bëgg na amal état islamique il faut mu jubole len ñom ñaar lool moy liggeyam bu jëk bu def medina buñu paré nak ñuy dora buñu paré ñu dora defar jakk ji kon bokku juluti yenenbi sallallahu alayhi wasallam boko don nat ci yermandem monoko monoko nat sallallahu alayhi wasallam doyna rek dik bu mu dik mu nek mu juk jam mu nek yenenbi mu juk jamono mu ñu mu won na yoon wi ñu xamni fi lañu wara jaar ngir taxé ba mu waxé li mo sama yoon ku bëgg dugg aljanna sama yoon ak ni waye ci wéti am manam ci ñal yi amna ay yoon shaytané mi ngi taxaw ci yoon bu nek kep ku len top ci yoon yoyu dañ lay réral ñu ñaan borom bi tabaaraku ta'ala mo dama ñu tawfiq dundu yonenti yalla sallallahu alayhi wasallam ci 63 ga xejul ci ben jotaay waye li rek moy dañu mënon jukki genné ko ñu ñaan borom tabaaraku ta'ala mo defal ñu tawfiq fi dunya wal akhirah اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا انصرنا على القوم الكافرين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله